yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi laa silta dayfan kariman shaa'iran abadan mukarraman bi qiraatahaati wa sadadi laa silta dayfan kariman shaa'iran abadan mukarraman bi qiraatahaati wa sanadi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki julit yi rawatina bokki taalibe yi njabootug lislaam rawatina waa alquraanul karim ndigal bàyyi ko waat na ci sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér ñëw ci kër sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom kër sëriñ Souhaïbou Mbacké moom sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wàcc ci jëwriñu kër sëriñ Souhaïbou di sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ñu ñaan sunu boroom guddal fanam lool doole ak wéram waaye mu jàllale ndigal loolu nag mu ñëw ci rakkam di sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom sëriñ Souhaïbou yàlla na yàlla boole guddal seeni fan te dolli seeni wér mu jëm ci lan bis bi nga xam ne moom la ñu baaxoo wooteel jàmbaari lislaam di jàmbaari alquran doomi sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul joo xamante ne bii su àdduna leeree tey bokk na ci ñi nga xam ne ñoo doon taal galeen ya tax àdduna mën a leer bis boobu nag juróomi fan la war a doon ci alquran muy bis bi ci weeru koor muy bis bi mu feeñi jamono ku ne xam ne ne sëriñ Souhaïbou sun borom moo ko lëkkalee ak alquranul karim ndax alquran mi ngi wàcc ci weeru koor sëriñ Souhaïbou feeñ jamono ci weeru koor génn àdduna ci weeru koor kon léppam alquran la moo tax ñu toog nag ginnaaw bu ñu jotee ndigal li fas yéene yëkkati kaddu gi jox ko sëriñ Abo Mbacké miy wax ci turu sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moo yore kaddu kër gi su noppee danañ jox sëriñ Mudu Mamoun Diouf miy wax ci turu sëriñ Daam Diouf Belal miy wax ci turu Seex si su noppee sëriñ Souhaïbou Wañaan dana wax ci turu magi kër gi su noppee sëriñ Souhaïbou Ndiaye dana wax ci turu turandoo yi su noppee sëriñ Abdou Dieng mooy wax ci turu dongoy laxasaay yi nga xam ne kenn nattabliwut seen digganteeg sëriñ Souhaïbou te lépp loo xamante ne mën nañ ko baa am nañ ko soolaat nañ ko ci kër sëriñ Souhaïbou kon ñun ñëpp ñu maase déglu sëriñ Abo moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou. auzubillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wahda wassalaatu wassalaamu ala man la nabiyya ba'da in uridu ila al-islaah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi yëkkati suñu kàddu ci ndégalul suñu kilifa gu tëdd gi teew di Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom Cheikh Souhaïbou moom mi nga xam ne mooy jëwriñu suñu Cheikh di jëwriñu kër gi waaye di wax ci turu sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy kàddu kër gi yor kàddu sëriñ bi di nuyu mbokk julli yëpp rawatina mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo aj ci kër Souhaïbou di jiital ci nuyoo bi nag kilifa yoonu murit di Cheikh Mamadou Mountakha ñaan sunu borom yàggal fi lool te wéral ko ba mboolem li mu sumb ak li mu naal ci liggéeyal ko borom Tuubaa lépp mu àggale ko daanaka ko moom. ni ngeen ko xam ne rek bis bi nga xam ne moo jublu si mooy bis bi nga xam ne ci la Cheikh Souhaïbou Mbacké radiyallahu taala anhu feeñe woon jamono sëñ bi mi ngi amoon ndigal ci waajur mu tedd wa Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu ci dundal bis bi muy bis boo xam nag. mooy sunu bis ndax lu nu am ci sëriñ Tuubaa sëriñ Souhaïbou lañ ko amee sëriñ Souhaïbou bis bii la ko sëriñ Tuubaa feeñaloon kon nag ba ci sëriñ Cheikh amee ndigal ci sëriñ Saliou nam ci baaxoo doxe diirub li fi sëriñ Saliou nekk mooy saa yu bis bi accès day delluwaat ci moom yees laa ndigal laajat ci ndigal ba sëriñ Saliou jox ko ndigal mu soog a woote bis bi loolu noonu la ko àndee woon ak Cheikh Saliou ba noppi koo gis ba nga noppee gis ba léegi képp ku fi mas toogal ku fi mas toog jotaayu Cheikh Khadim noonu la àndee yow balaa yëkkati dara ci bis bi day yeesu loo ndigal li noonu la ko defee ba ci Cheikh Mamadou Mountakha mii ba fi nekkee ba léegi bis bu accès yoo xam ne balañ cee def dara nañ dem ci moom tàggu ko ci laaj ko ci ndigal noonu la ko defee waat kon nag ginnaaw boo xamee ne am na ci ndigal ci kilifaam di sëriñam di Cheikh Mamadou Mountakha mi ngi fàttaliwaat bis bi di ko fàttali mbokk yëpp muy ñi bokk ñëpp di ko fàttali mbokk julli yëpp waaye di ko fàttali mbokk taalibe mbir yëpp rawatina nag taalibe yi nga xam ne ñoo aju kër gi ñu xam ne bis bii kat mooy bis bu ñu fonk la yëmaluñ ko benn bis ni ma ko waxee léegi rek ndax Sëriñ Souhaïbou mooy seen lépp Sëriñ Tuubaa kon nag ñi ngi koy yëgal ñëpp di ci soñ ñëpp di ci gën a
beral ab yëgal nag daara alxuraan yi xam ngeen ne suñu soxna bi moom léppam alxuraan la sunu borom moo ko tànnal alxuraan boole ko ak moom ñu bokk weer waaye waajur mu tëdd bi tànnal ko alxuraan di doon ko ci liggéeyloo na ko ñëpp xamee ci jotaay bu tedd boobu mu amoon ak moom ci njaareem ci taraanga ya waaye lam ci mujj lam mujj jotaay bi mooy dénk ko alxuraan loolu it ku ne xam ne liggéey na ci liggéey bu mag bu ràññeeku boo xam ne kenn mënut a tudd alxuraan ci yoon wi te tuddoo seen soxna yi kon nag bisam moom ku ne xam ne bisu alxuraan mooy bisu alxuraan kon yëgle bi li liñ ci ëpp solo dañ koy jiital mooy alxuraan ñu ngi koy yëgal daare kamil yëpp yi nekk yoon wi moo xam ci biir Tuuba ak fu génn Tuuba di ko yëgal daare alxuraan yëpp di jaare jël yëgal bi woon di ko jaarale ci rakkam di jëwriñu Cheikh Ahmadou Mountakha ci wàllu googu muy Cheikh Ahmadou Xaban moom sama Fadal suñu baa ngi teg yëgli boobu ci loxoom di ko ñaan mu soññal ko mboolem daara alxuraan yi ak mboolem daari kamil luñ ci jàng rek ci ay lim doyut at yi yëpp nag wax dëgg yàlla lim yi takkoo lañ ci jàng yoo xam ne seen yéene feeñal lañ ko ci bis bi ngir xam li suñu soñ bi doon ci bis ci alxuraan kon ñi ngi lañ ko fàttaliwaat baax a baax di ci waaye di fàttewuñ it mboolem ahlu xasida mooy ñi yëngu ci xasida it alxuraan xasida ñoo ànd ñoom it suñu bàyyi lañ koy soññi di leen ko yëgal waaye di ko jaaral nag ci rakkam nga xam ne mooy jëriñu ahlu xasida muy sëñ Amsatu Mbàkke moom suñu soxna daaw la ko commencé woon am na guddi gum baaxoo def guddi xasida di ko waajal màggal fii peñ suñu soxna loolu na ko defee woon daaw yaakaar naa noonu la ko defaa ren jàpp nañ ko yaakaar naa le 12 la yoo tomb kon ñoom ñëpp ñu leen ko yëgal waaye di ci beral ab yëgle nag daayira Fulku Mason bi nga xam ne bi sëñ bi commencé màggal gi ba léegi nag dañ ko ànd ak moom nga xam ne ñoom dañuy ñëw ci bis penc mi fa lañu yennoo jàng fulku ak mboolem xasida yu bëree bëri ba jant bi so ba màggal commencé ba léegi ñoom noonu lañ ko doxale moo tax sëñ bi mi ngi leen ci beral seen yëglu bopp di lañ soññi bu baax a baax di ci soññi nag mboolem daayira kër gi waaw ñu xam ne moom bu ñuy wax bis bi nag ñoo tax ñoom kon nañ ko baax a waajale suñ baa ngi la ñuy soññ bu baax a baax moo xam daayira yi nekk ci réew mi la wala daayira yi nekk ci bitim réew ñëpp suñ baa ngi lañ ci soññi ci taxawaay yi ñu ci baaxoo taxaw yëpp bu ci dara des waaw di soññi nag daayira yi nekk bitim réew ak fédération yi ndégi li mu joxoon mooy bi bis bu accès fépp daayira nekk wala fédération ci bitim réew bi bis bu accès kër Sëriñ Tuubaa ga fa jege nañ fa dem dajaloo fa dundal fa guddi gi màggal ko xëy na am na ci barab yoo xam ne du ñàkk ci njaboot gi ñu fa daan teew loolu yaakaar naa ne nan daan amee lay amee waaye fépp fu njaboot gi asiwutit du tee nañ ko dundal loolu noonu la ko diglee bu ko defee nag ñi ngi fàttaliwaale it conférence bi nga xam ne sët suñu soxna bi baaxoo nañ ko def bu màggal gi desee ñetti fan moom it ci liggéey bi la bokk nañ ko baaxoo def danañ ko defaraat incha allah rabbi ginnaaw loolu it ñu ngi ko yëgal kilifa réew mi di président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye suñu baa ngi ko yëgal bis bi nañ ko baaxoo defee mooy bind lañu ay lettre yónnee ko yëgal ko ak mboolem administration bi di ko yëgal premier ministre Ousmane Sonko waaye di ko yëgal président de l'Assemblée nationale monsieur El Malick Ndiaye waaye di ko yëgal membre du gouvernement bi yëpp nga xam ne bis bii moom day bis bi la ñor moo tax yëgal bi dañ ci bàyyi kenn di sant yi taxawaay yi ndax daawut taxawaay yi rafet na lool kon suñ baa ngi leen ko yëgal di leen soññ it taxawaay yi ci war yoo xam ne état moo ko war taxaw ci bis bi xam nañ ne sax ñu ngi ci wàccaayu waaye dañ leen ko gën a soññ bu baax a baax kon ci gàttal loolu lañ doon yëgle ci turu sëñ bi di soññ mbokki taalib yëpp rawatina mbokki taalib yi kër gi ñëpp jóg maase waajal bis bi fas yéene ni ko sëriñ bi bëggee ñu defe ko noonu ku dikk fekk leen ci ku dem bàyyi leen ci ñu ngi ñaan nag sunu boom def nañ tawfeex ba ñu àgg ak jàmm te lépp lu ñu jëf sëñ Tuubaa nangul ñu ko dañ day cee ngërëm moom asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp tey jiital ci nuyoo bi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké jëwriñu Cheikh Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou di ñaan yàlla yàggal ko suñu kanam
di soññe ci turu seex si nga xam ne ñu waaju ci kër seex suñu soxna bu Mbàkke di ci jiital sëriñ Thierno Diop xalifatu sëriñ Massamba Diop di wax ci baatub seex Ahmad Dame Diouf xalifatu seex Thierno Diop Lambaay mu jox ñu ndigal ci mboolem fu fi ab seex nekk bàyyuñu kenn ñu waajal bis bi nga xam ne mooy bis seex sëriñ seex soxna bu Mbàkke fu fi waay nekk sëriñ seex Ahmadou Mbàkke soxna bu jox na leen ndigal ci mboolem seex si ñu defe ko ci seeni kër ci pas-pas ci alxuraan ci xasida salaatu ala nabi bàyyuñu kenn fi ab seex nekk nga taxaw si ci ndigalal sëriñ seex Mbàkke soxna bu ñoo ngi siyaare ñëpp te balu àq ñëpp ngi jéggulu ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké di leen sant di leen gërëm di wax ci turu mag ñi nga xaye ñoo yaakaar Cheikh Souhaïbou Mbacké waxuma nag ñi nga xam ne war rawante ne ñi nga xam ne ñoo tërbiye woon di jiital sëñ Modou Ba ak sëñ Abo Dieng ak mboolem magu kër gi di woote bisu Cheikh Souhaïbou Mbacké buñ koy woote nag ñu ngi koy woote ci alxuraan ak xasida ngir sëriñ bi ku ko xam ci alxuraan ko xam kon mboolem daare kaamil yi nekk ci biir Touba ak bitib Touba ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ñi bitib réew ñëpp sëriñ baa ngi leen di woo ci jàng alxuraan ak xasida ak bernde ngir defal ko Cheikh Souhaïbou Mbacké képp koo xamante ne loolu man nga ko booy ñëw nga jàngal ñaari kaamil def ko addiyee Cheikh Souhaïbou Mbacké ngir sëriñ bi ci alxuraan rek lañ ko xam ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di woo mboolem kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak mboolem kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew ñëpp mi ngi leen di ñaanal yàlla defal jàmm def taw feex di ñaanal ñi nga xam ne fekke woon nañu ko daaw te fekke wuñu ko ku mel ne sëñ Daam Lëy ak ku mel ne docteur Anis Seck suñu borom tàbbal leen àjjana taas na seen barke tey ñi fi nekk yàlla guddal seenu fan te wéral leen sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké yàlla yàggal ko fi ak mboolem ay rakkam defal leen seenu bëgg bi barkat Cheikhul Khadim wasalaamu aleykum wa rahmatullah aouzu billahi min asheytaan irrajim bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di leen ziyaara di yëkkati suñu kàddu nag ci turu commission culturelle bi nga xam ne mooy saytu lépp lu jëm ci wàllum njàngum alquran mi ak njàngum xasida mi waaye lu jëm ci plateau yi ñuy organiser lu jiitu màggal gi di ko yóbbu ci télé yi ak ci rajo yi ñu ngi woo mbooleem ñi nga xamee ne ay sëriñ daara lañ rawatina nag ñi aju ci kër gi ñu ngi sàkko ci ñoom ñu jàng alxuraan bi bari lu jiitu màggal gi naka noonu li muy njàng lu jiitu màggal gi ñu ngi sàkko ci ñoom ñu fexe mu ci commission bi nga xamee ne ñoo yor liggéey boobu ni programme bi tëddëral nag incha allahu taala thème bi nga xamee ne mooy thème principalu màggal gi mooy makaarimul axlaaq moo aram ñaari plateau yoo xam ne danañ ko ci waxtaane ak ñetti conférence bu njëkkee mi ngi amee ke si am situ jaxate ci xilaaf ci teewaayu sëñ Muntaxa jaxate mi ngi am ci premier jour weeru koor gi ginnaaw buñ naafila ba noppi ñaaral bi fan mi ngi amee ko soxna Baali moom si Muntaxa ginnaaw buñ naafila ba noppi lay am moom it ñetteel bi fan mooy doon conférence bi sëriñ di amal ci pénc mi ci baas bu mag bi ginnaaw buñ naafila ba noppi moom it ñeenteel bi fan mooy conférence bi nga xam ne sëriñ dañ koy am turandoo dañ koy amal dañ ko daan baaxoo tudde nag seen moroomi turandoo doomi Seexul Xadiim yi ren ñu koy tuddee turandoo Seex Muhammad Lamin Baara yi mi ngi am ci ginnaaw buñ naafila bu noppi it moom it ci ñeenteel bi fan ci weeru koor buñ xëyee suba di juróomeel bi fan di màggal gi li ko tàmbalee juróom-ñetti waxtu juróom-ñeenti waxtu dañuy dajee ca baas ba ci pénc ma di jàng alquran ak xasida ak salaatu ala nabi ba tisbaar jot buñ jullee ba noppi it am na conférence bu fay am boo xamee ne suñu soxna bu ñaan moo koy taxaw ak ñam ko baaxoo àndal bañ julli tàkkusaan ñu jullee tàkkusaan jàng fulku bi ba dog jot buñ xewloo ba noppi sëñ bi ñaanal ñu yeewu ko ba déwén waaye ñu ngi sàkku nag ci bépp turandoob sëriñ Souhaïbou su ko mënee mu jàng alxuraan donte benn kaamil la su ko tëlee mu sàkku ñu ko ci wuutu naka noonu ñu ngi sàkku ci moom benn ndab goo xamee ne da koy def mi ndabu bernde yoo xam ne dañ koy dajale buñ ko indee ci suñu aboo daaru salaam danañ ko yóbbu ci ñi nga xam ne ñoo liggéey bi ngir ñu jox ko seen daara yi fi ñëwoon di jàng alxuraan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu moo ngi nuyu mboolem mbokki jullit yi mbokki taalibe yi di fab nuyoo bi di ko jaarale ci jëwriñi kër gi
di kilifa jataay bi sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom sëriñ Souhaïbou ko ñaanal mboolem njobootu sëriñ Souhaïbou sunu borom guddal seeni fan wéral seeni cër aar leen aar njobootu sëriñ Tuubaa ba li ñu leen liggéey sëriñ Tuubaa lépp ñu def ko tan fekk ko te ànd kook ñoom di soññi mboolem dongay takk der yi ci turu njiitul takk der yi muy sëriñ Cheikh Kandji moo ñu jox ndigal nu wax ci kàddoom mu ne ñu ngi soññi mboolem képp koo xam ne dangaa mas a jaar ci kër gi moo xam nga takk der ci kër sëñ Souhaïbou wala ci njaboot gi ñu ngi leen di soññi ci bés bi ndax buñ nee dongab takk der lay seen warteef mooy nanu nekke woon ca daara ja bu sëriñ bi amee bés boobee nun noo war a takk suñ ndigg taxawu ko ba lépp lu ci war nu def ko ba képp ku fi ñëw muy gan nu toppatoo ko teral ko ba la mu bëgg mu am ko ba kenn du fi tumuraanke ñun loolu mooy suñu warteef ci bis bi nan ko ne mi ngi ci soññi ne képp koo xam ne dongab takk der nga ak foo ko mën a takkee nag ne mi ngi ci ñaan ndimbal mboolem dongay takk der yi nga xam ne ñoo nekk ci yoon wi fu ci waay mën a nekk mu ñëw jàppale na ci bis bi ndax amulul bis bi te it bis bi mën na lu ne kon nan fexe ba bu sëñ bi am li mu bëgg bu sëñ bi amee li mu bëgg rek noo am li mu bëgg ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm di ñaan ku fi teew sa borom faj say aajo ginnaaw loolu it noo ngi soññee ci bisu mbale mi nga xam ne moom la ñuy waajale bis bi mbale moom mi ñi ngi ko jàpp ajjuma ji mujj ci baraxlu wi loolu ba tey it nun ñëpp noo ci war a jàpp ñi ngi ci soññi diggante daayira yi ak mboolem koo xam ne maanaam da ngaa yor jiite mbooloo nun ñëpp nu jàpp ci ndax mbale mi mooy jiitu ci màggal gi moom la ñuy waajale màggal gi la tàmbalee kër sëñ Souhaïbou ba ci kër sëñ Abdou Lahad gi Madiyana 1 ba 6 lépp nan fexe mu set wecc ba fu fi waay mën a àgg man faa xalangu ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf mbokk yi kaddu yaa ngi noonu di kaddu yu jot te rafet muy kaddu yu fàttalee ak soññee fàttali mooy bis bi nga xamante ni bii moo ne ci suñ kanam di bisub jàmbaari lislaam niñ ko waxe woon di bisub doomi Serigne Touba waaye di bisub borom alquran kon képp koo xam ne soppeeb alquran nga wala képp koo xam ne mas ngaa jaar kër Serigne Souhaïbou wala sa wayjur mas faa jaar wala ku mas a jaar kër Serigne Souhaïbou jàngal la bis bii sa bisa kon Serigne baa ngi la ciy soññi di soññi it nag mbooleem fu ab daayira mën a ne waaye rawatina nag autorité yi ne ci biir dëkk bi di ko tàmbalee ci monsieur le maire Abdou Lahad Ka Serigne bi nee na bis bi sa bisa mbale mi ñu ngi la koy fàttali 13 lay doon bis bi juróomi fan ci weeru koor lay doon kon bis baa ngi noonu ku xam kër Serigne Abdou Lahad xam kër Serigne Souhaïbou xam ne génn kër rek la waaye di ko fàttali itam préfet ak sous préfet di ko fàttali gouverneur mu dem ba àgg ci ministre de l'intérieur Cheikh Ahmadou Bamba Cissé di ko xamal ne bis baa ngi nii bisub Serigne Touba la waaye di ko yëgal premier ministre ak président de la république waaye di ko yëgal nag mbooleem l'islam bi buntu kër yi l'islam yëpp ku ne xam na ne Serigne Souhaïbou l'islam bépp ko daan bagante waaye di ko yëgal nag mbooleem der yu weex yi naari gànnaar yi ku xam Murtani xam ne fii barab la waa boo xamante ne bii Serigne Touba kër naar yi la ko tudde woon gan ñëpp daan fi ñuy fàttali it nag ci ñi teew ci jataay bi ak képp koo xam ne yaa ngi seetaan jataay bi ne waxtu wi daaw koo xamante ne bii mën nañ ko tudde doomi Serigne Souhaïbou muy Serigne Anis Seck docteur Anis Seck koo xam Serigne Souhaïbou rek xam nga ko mu liggéey l'islam ci biir kër Serigne Souhaïbou liggéey boo xam ne àdduna dutu ko fàtte mu dem nag barsax fekki sëriñam ba moo tax Serigne bi santaane fu waay mën a nekk nga defal ko Fatiha ak fukki Ixlaas ak benn ñaan sun borom dooli ko njëgal ak yërmande te wanale ko Serigne ba Serigne Souhaïbou kon Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou ci turu Cheikh Abdou Lahad mii toogee jataay bi nee na képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah ñi ngi lay woo ci bis boobu tey ñaan nag boo tegee sa tànk fii ci kër Serigne Souhaïbou yàlla na yàlla far say bàkkaar adduna ak yooyu alaxira wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi لا زلت ضيفا كريما شائرا أبدا